الله لا إله إلا هو الحي القيوم. ñu jokkalaat ñëpp tey siyaar ñëpp nag fas yéene ñëwaat ak yéen ci bayaan biñ baaxoo ànd ak yéen ajuma ju nekk. xam ngeen ñoo ngi woon ci buntu sëy ak li ci aju tey nag ñoo ngi indi beneen tomb ci sëy muy fase nag muy loo xam ne bii yàlla subhanahu wa taala ni ko waroom xam-xam yi wax mooy li yàlla dagana ba noppi te buñ ko dee mën a wax ci waxiin mooy gënalu suñu borom waaye nag diine islaam day diine joo xam ne bii diine ju matale ci anam gu nekk la ndax diine jàpp ndal la diine la joo xamante ni itam amul lenn fitna wala diine islaam doon diine joo xam ne day forcer nit ki kon fase day banqaas ci wàllu way dentente yu banqaas boo xamante bi des na ci jaare ci ñaar ñëpp muy ko góor ki muy ko jigéen ki ngir boo demee ba amee jafe-jafe man caa jaar ngir bañ a tëju wala sa diggante sa borom leen di gàllankoor di la ci am ba tax na kon ku koy def war nga koo defe na nga xam ni mooy na yonent bi jàngalee ni moom lañ koy defe muy pasem sunna bu ko defee nag pasem sunna dafa am noo xam ne bii kii fase loolu da ko war a sàmmonteel su ko defewul noonu rek loolu du ko tuddee pasem sunna pasem bidaa lañ koy jàppee te am na ci yoo xam ne dafay doon lu xaraam waaye nag teewut am pase moom saa su nit ki ne soxnaam fase naa la na jàpp ne am pase la moo xam benn pase la ci yéene wala ñaar wala ñett bu jëfandikoo baat boo xay ni bii ca aada fa mu dëkk ñooña lañ koy tikkee mooy am pase loola am pase lañ ko jàppee lu dul ni moom jublu ci pase ndax dañuy wax ni nit ki bu ne woon soxnaam may ma ndox ca ndaalee jublu ci am pase bu boobaa am pase lañ koy tudd jàppe danañ ci ñëw ci ay faram-fàcce yu bare bari ci incha allah ci bunt bi ndax moom it daa bari ay ci aju yu bare bari bu ko def yooyu yëpp ñu bàyyi ko xel ñu wax ne itam boroom xam-xam yi nee nañu pase góor moo yore kàddu pase jigéen bu mu jàpp ni mën naa dugg ci sëy bi rek xëy ci génn noonu ci léeg-léeg koo xamante dem na ba am lu ko naqari ci sëy rek da bëgg ni dama ciy génn jax déedéet naka noonu itam jigéen sañ na fay alal waaye fay alal ji dañuy wax xolon du caagi nag ñëpp sax ñoo war a fay alal déedéet bu fekkee te jigéen ji mi ngi loru ci sëy bi kooku sañ naa ñaan baat te du fay alal loolu lu mat a bàyyi xel la ki ñuy fayloo alal mooy koo xamante ni bii amul lenn lu muy lor ci sëy bi moo xëy rek ni maa mënatuma bu boobaa nag boroom këram sañ na ko ni li ma defan ci yow wala boog fay ma alal sax li ma defan ci yow sax di su ko wax waaye fay ma alal ndax mënoon na caa def sax loo xam ne téeméeri junni la wala bëti ku ne danga ma jox 3 millions bu boobaa boroom kër gi may nañ ko loolu ndax bu boobaa su fekkee ne damay fay alal dañuy wax ba juboo rek te di sul ni boroom kër gi da ngay calculer li nga ci defan lépp da ngay xool yow li nga koy facturer yaay seet loo ko facturer njéeg moom daa xëy ni rek maa mënatuma islaam ni boroom kër gi nag kon yow sañ nga fayu ko alal waaye nag teetal lu ngeen juboo bu boobaa mu fay la ko loola nag bu ko xasee joxe wala mu joxe ci slëf rek sëy ba jeex na jërë mu nekk fa naan ko maanaam fase naa la waaw kon ci fasem sunna mooy benn jigéen ji bul ko fase te fekk mi ngi ci idda jépp jigéen jooy fase bu mu fekk mu nekk ci idda ku fase jigéen ci idda bu boobaa fasem bidaa la waaw bu fekkee te ni itam jigéen ji dafa ëmb waru ko fase boo ko fase yaa ngi fase bidaa waaye teewul nag wax naa ni fase moom saa yoo ko waxee fase ma dal na fase naa la islaam jàpp ne am fase la waaye soo ko defee ci anam yii muy fase jigéen ji ci idda wala mu ëmb loolu fase bidaa la naka noonu nga fase jigéen ji benn yoon laataa yi daam ji jeex mu 3 weer wala 7 laab yi nga fasewaat ko meneen fase loolu day pasem bidaa beneen bi ci gën a doy waar te gën ci doy waar mooy jigéen ñi toll ci baax
gis baax nga di ko fase, wala jigéen ji toll ci gis dereti wasin wala wasin nga di ko fase. jigéen ji nga xam ne dafa gis baax nga fase ko, loolu moom daa tara ba nga xamante ni boroom xam-xam yi dañuy wax ni bu boobaa dañu naan waa ji demal fayli sa soxna si, yow kat boo ko fayliwul dinañ la dóor, dañ koy maanaam tiital ci boo fayliwul soxna si dañ lay dóor, wala laatañ koy dóor sax dañ ko naan demal fayli si soxna si, lu ko may danañ la tëj kaso, gëdd ko ci tëjum kaso. bu ticc ni duma fayli si soxna si, ne ñu jàpp ko tëj ko, bu ñu ko tëjee tijji ko, moo xam bu boobaa àttekat bi mooy xool ñaata la koy tëj. buñ ko tijjee ni ko demal nga fayli si soxna si, mu bañ, bu boobaa ñu ni ko li ci topp kat xam nga ko, dañ lay dóor de, tiital ko ci dóor. bu gàntalee ñu duma ko, buñ ko dumaa bàyyi ko ni ko demal nga fayli si soxna si, bu ticc bu boobaa àttekat bi mooy dem moom ci boppam forcé ko jabran dem fayli soxna soosu nga xëy ne bii ni boroom këram da ko fase woon, te bi mu koy fase maanaam ci dafa nekkan ci mbërëg. loolu liñ ci dégg rek mooy fase jigéen ci bi nga koy fase fekk mu nekk ci baax, loolu dafa doy waar lool. comme li ma doon wax noonu, dafa wax ni borom téere bi wax ni bu ko attekat bi wala mag ña wala waa koñ ba wala imam ba waxee, fa in aba haddadahu bi sijni, da koy tiitloo ni ko dinañ la tëj kaso. bu bañee wa sajanahu bil fi'li, mu sëg koo tëj. fa in aba haddadahu bi dar mun ka tëj nañ la, demal nga ba tijji la, demal nga fayli soxna si. bu bañee mu ko dees na ay dóor ci topp. haddadahu bi darbi, yaani mu tëkku ko ci ni ko da ngay fay ji soxna si wala ñu dóor la. bu bañee wa darabahu bil fi'li, mu ne nag wa in lam yarji bihi aw in lam yarji fa in aba irtajaaha al xaakim, tiitloo nañ ko, tëj nañ ko, tiitlañ nañ ko ci dóor nañ ko, waaye taxu waa ji dem fay soxna si. bu boobaa àttekat bi day daal di dem nag ni ci sañ-sañ yi ko islaam may, mu dem fay li si soxna maanaam fay la soxna soosu nga xëy ni bii boroom këram da ko fase woon, te bi mu koy fase soxna si mi ngi am baax. kon yooyu yëpp daa doon loo xam ne bii kenn waru ci fase soxna. ba tey bokk na ci soxna si bi nga ko fasee bi mu demee ba am baax ba set, am na baax ba set, yow doo fi jaxasoo moom ba noppi soog koy fase, déedéet. su amee baax ba set boo ko fasee foofu nga ko war a fase. waaye bu ameen baax tey ba set nga jaxasoo fi moom, soo ko fasee yaa ngi duggaat ci fasem bidaa, loolu bokk na ci yi ñuy aaye. kon gis nga yi nga xamante ni dañ aaye kii fase soxna mu ciy fase soxna, yii yëpp ku ci fase soxna def nga li nga xam ni fasem bidaa la, islaam daf koy aaye, te jooyu nga ak li yonent bi alayhi salaatu wasalaam santaane. kon daal fase mi nga xam ne mooy fasem sunna mooy jigéen ji dafa dem ba am ba gis baax ba laab, te bi mu laabee jaxasoo waate woo fekk moom, bu boobaa booy fase mën nga koo fase. waaw loolu mooy fase mi nga xam ne bii mooy fasem sunna. bu dul yii yëpp itam fase moom day doon fase moo xam ne bidaa la. waaye tiw nag fase yooyu yëpp fase moom saa yoo ne fase naa rek jàppal ni def nga mel ne pase, te ci sartu sax nag nga yéene ci mel ne pase. waaye bu fekkee te nee nga fase naa benn pase, ñun la loo ci yéene nga ni pase mu dakka tit mu jeexal suñu diggante ilaa abadil abad, bu boobaa benn yoon boobu nga ko wax am fase dañ soxna si bala nga ko mën a jotaat geneen góor da koy takk ci sagoom, yor ko ba tàqali ko moom ci sagoom ci lu dul baara yëgoo, boo ko bëggaatee nga soog ko mën a dem takkaati. kon islaam kafewul sëy, caaxaanul ci sëy. ñaari ñi itam islaam xamu ci mpo.
may naa la sama doom ji wala may naa la kii nga xëy ni am nga sañ-sañ maye ko wala fase naa la, ñaar yooyu boo ci wax rek bindal am passé la, wala ak bu deeti may la ak may la. kon loolu la ñu andi woon tey ci tomb bi, di ñaan yàlla diggante yépp yal na ko yàlla barkeel te def ci njaboot gu barkeel te subhaanahu wa taala musul seytaane ci diggante yi bi jaay sidna Muhammad wa alihi wa sallam. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu fi amaanillah ba àjjuma ak jàmm.